gannaaw bi ma sakkoo ndigal ci kilifa gi. alxaaji Abdoul Aziz Sy nee na gannaaw bi mu sakkoo ndigal ci kilifa gi. muy Cheikh Abdoul Qadir al Makki. muy Cheikh Abdoul Qadir al Makki. ayyadahu llahu wa nasarahu wa ammara. sëñ bi ne yàlla na ko yàlla dëgëral dimbale ko. wa jamaa fihi ma tafarraqa fi salafi salihi min alilmi walamali walwilayati walirshad. sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne yàlla da koo séddale ci doomu aadama yi mu def xam-xam ak jëfee ak maandu ak njub yépp yàlla na ko yàlla dajale ci jëmmam ji moom Seydi Abdoul Qadir. wa manafia almuslimina ajmaina fi mashariqi al ardi wa magharibiha. sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne njëriñi jullit yi la yàlla na ko yàlla dajale ci jëmm ji moo xam ñi dëkke penku la wala sow wala bëj gànnaar wala bëj saalum. wa jaalahu min ibadihi alladina taxya bi xayatihim alshariatu almuhammadiya wa sunnatu nabawiya. sëñ bi ne yàlla na ko yàlla boole ci jëmm yi nga xam ne seenug nekk wala seenug yëngu sharia dana ci dundee ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. ñaan gi ma ñaan nag moo di maqaamu jullit. sëriñ bi ne ñaan gi mu ñaan nag mooy maqaamam jullit. waaye mi ngi ànd ak lal ko yaakaar ju rëy ju dëgër ak njortu lu rafet ci yàlla ne lii ma ñaan yàlla def na ko yàlla na ko jëme kanam. nee na waaye mi ngi ànd ak njortu lu rafet nag ak wóolu te gu mat sëkk ne lii mu ñaan ci sang bi yàlla def na ko ba noppi insha allahu. dafa fekk nag nit lu mu bokk jox ko ca cëram du wàññi dara. nee na dafa fekk nag nit lu mu bokk jox ko ca cëram du wàññi dara. waaye su ngeen gisee ma taamu bés bii. waaye nee na su ngeen bi gisee dikku tuubaam tey mu taamu ci bisub àjjuma bii. li ma ci bëggoon yàlla defal na ma ko ndax fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina ñëpp a ngi fi daje. nee na li mu ci bëggoon yàlla defal na ko te mooy fa tabaarakallahu ñëw fekk bokki jullit yépp daje ci jumaa ji. laa jaalahu llahu axira ahdin baynana. kon nag sëriñ bi nee na dikk gii mu fi dikk fekk gii mu leen fi fekk mu dik daje yàlla bu ko yàlla def muy mujjug daje ci àdduna. xam ngeen na tey ku dem dana ne ñun day gis nañu Abdoul Aziz ca Touba mu topp ci gannaaw Cheikh Abdoul Qadir julli moo ko liqaamal sax. xam ngeen ne tey goxi Sénégal yépp tey balaa jant so ñépp daañ déggandoo ni Seydi Abdoul Aziz Sy mu Tiwaawoon day tey ma nga julli ca gannaaw Serigne Abdoul Qadir moo ko liqaamal sax. xaw ma nag dana am nu mu neex wala ñu mu neexul. nee na xamul sax xamul nag ñu may ñu. déglu leen jërë ngeen jëf ngeen dégloo tuuti. ngeen déglu tuuti. nee na nag xamul nag jëf ji dana mucc ci li nga xam ne lii jënn jëf ju baax musu cee mucc te mooy neex ñu baax ñi naqari ñeneen. xaw ma dana neex nit ñi wala du leen neex. nee na xamul day dana neex nit ñi wala du leen neex. waaye aalamu ilma al yaqiini. waaye nee na xam na ci xam-xam bu wér péng ni. anna cheikh al xadima kontaan na ci. naka maam borom Tuuba mi jëwriñu sallallahu alayhi wa sallam tey kontaan na ci gii julli tey. ña ca barzax te bëgg lu baax kontaan nañu ci. nee na ña ca barzax te it te yàlla bëggloo leen lu baax kontaan nañ ci lii. ku dis gor dib jullit kontaan na ci. nee na ku dis gor dib jullit itam kay tey kontaan nga ci lii. ma bëgg li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man hayya. sëriñ bi ne def na ko nag ba noppi wéer ko ca aaya ja li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man hayya an bayyina ku nar a baax dana la dollik mbaax ba nga am lu baax waaye ku nar a safaanoog loolu it daañu la joxab safaan ba nga dajeeg safaan. li ma koy dëggale. nee na lim koy dëggale. wax ji sax warul woon gudd waaye dama bëgg lu leer. nee na wax ji sax warul woon gudd waaye dafa bëgg lu leer ci sunuy bopp. ba defe nañu dañ ci. nee na ba. defe naa ne. nee na ba defe na ni. dañ ci. dañ ci. foog nañ ne. foog nañ ni. dañ ci. dañ ci. dafa am benn at. nee na dafa am benn at.
ma ñëw fii ci Touba mooy sama ziyaara al uula. nee na mu ñëw fii ci Touba mooy ziyaaraam bu jëkk ci Touba. kan la fi fekk dalika al waqt. booba waxtu kan la fi fekk. al cheikh Mouhamed al Moustapha radiyallahu anhu. mu ngi fi fekk cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke radiyallahu anhu. ci Daarul Quddus. ci këram gii ci gox bii ñuy wax Daarul Quddus. booba benn tabax rek fi nekk ci biti. booba Daarul Quddus benn tabax rek fi nekk. biir kër ga yépp ay kaskaare. nee na biir kër ga yépp ay kaskaare la woon. booba Serigne Cheikh mi ngi tindoo di. nee na booba Serigne Cheikh Mbakke radiyallahu anhu ma ngi ca dëkk bu ñuy wax tindoo di. mu doo boole mag ak Arif Lo. nee na booba Serigne Moustapha boole koog jëmm ji ñuy wax Arif Lo. muy chauffeur ba. booba Arif Lo mooy conduire oto ba. boole mag kase. boole koog it jëmm ji ñuy wax kase. boole maag alxaaji surang najaay la ci ñun. boole koog nijaayam ji ñuy wax alxaaji surang. maa ngi ànd ak Samba Seck. boobu mi ngi ànd ak góor gu ñuy wax Samba Seck. ak Maali Gay Mbend. ak Maali Gay Mbend ca Ndar. ba ñu defee loolu ba dellu si. nee na ba ñu demee tindoo di ba dellu si. ma taggu sëriñ bi pour dem. mu taggu sëriñ Moustapha nag pour dellu. mu ne ma na nga jaar ndaam ziyaara sa baay Abdourahman Lo. mu ne ko dinaa la yewi waaye na nga jaar ndaam ziyaara sa baay Abdourahman Lo. maa ngi ko fekk mu sol xaftaan boobu piis yi ñu daan wax kotanaat. nee na ba mu demee ndaam ma nga fekk góor ga sol xaftaan boo xam ne piis ba lañ daan wax kotonaat. mu ne ma man maa ngi bokkeek sa baay ca Njoosi. góor gi Abdourahman Lo ne ko si yow day maa ngi bokkeek sa baay Seydil Haaji Malick ca dëkk bu ñuy wax Njoosi. dama bëgg ngeen déglu bu baax. nee na dafa bëgg nag lii muy wax mu ngi ñaan ñu déglu ko bu baax. ndax xam naa ne seen yoon nekku ci. ndax nee na xam na ni seen yoon new ci li muy wax. lu ciy seen yoon. nee na lu ciy seen yoon. bëgg ñu mucc rek a tax ma di ko waxtaane. nee na bëgg ñu mucc rek a tax muy wax lii. mu ne ma na nga dem ca sa baay Cheikh Anta radiyallahu anil jamii ci Dar Salaam. mu ne ko na nga dem Daaru Salaam it ci sa baay Cheikh Anta Mbakke radiyallahu anhu. bañ ca jógee. nee na ba mu defee yooyu yépp ba jóge ca. ma jaar njaareem. mu jaar njaareem. di ñibbi. di ñibbi. fekk fa benn commandant. fekk fa benn commandant de cercle. boo xam ne yoon wi jaaxal na ko lool. boo xam ne commandant ba daal tubaab dañuy dañ kumpa yoonu sëriñ bii ci Touba daal jaaxal ko. dama fàtte tur wa waaye du ñàkk ma fàttali. nee na moom takkoon na turu commandant ba sax ci boppam. bu ñu wax négrier. nee na négrier la tudd. ndeke bind na ca Ndar. ndekeet commandant boobu def na rapport yónnee ko Ndar ca gouverneur Sénégal. boobu lu ñuy wax bureau politique am na. booba Ndar lu fa yëngu ci diine service bañ ko dénk moom lañ tuddee woon bureau politique. yëf yi yëngu lool ba ñu wooma Ndar. buri ba yëngu daal ak demam Touba daal ba tubaab yi woo ko Ndar. ba may dem ak Thierno Saïdou Nour radiyallahu anhu ñaan. ba muy wuy ji Ndar mu ngi ànd ak Baye Saïdou Nour Taal yal na yàlla dolli leeram. ba ñu duggee. ca gouvernance. chef de bureau politique toog. chef de bureau politique toog. taabal dox sama digganteeg. taabal dox seen diggante ñoom ñaar. sama kilifa Thierno Saïdou Nour toog. Thierno Saïdou Nour Taal kilifaam toog. mu ne ma dañu wax ne demoon nga Touba. chef de bureau politique bi ne ko waaw ñoo la convoqué de ndax dañu dégg ni demoon nga Touba. ma ne ko waaw. mu ne ko waaw demoon naa fa de. mu ne ma lan nga fa doon wuti. mu ne ko loo fa doon wuti. ma ne ko ndax su labbe ba jóge woon Ndakaaru dugg ak labbe bi ci Ndar ci église bi daa leen laaj lan lañ doon wax. sëriñ bi ni tubaab bi moo yow ndax labbe ba ca Dakar bu ñëwoon dugg ak labbe bi ngeen dénk église bii ci Ndar ñu déy seen ndey génn ndax yow am nga audace itam ci labbe Ndar bii naan ko lu la labbe Ndakaaru bi doon wax si. mu ne ma jàkk ba mu yàgg mu ne déedéet. tubaab ba ne ko jàkk ba yàgg mu ne ko déedéet. mu ne ma dégg naa it jox na la xaalis. mu ne ko dégg naa it ba nga demee Serigne Moustapha jox na la xaalis. ma ne ko xaalis du dara waaye li ma jox moo ma gën moo la gën. mu ne ko xaalis du dara waaye jox na ma loo xam ne moo ma gën man mii gën la yow mii. ndax boobu sëriñ bi jox na ma kaamil. ndax nee na boobu sëriñ bi da ko jox kaamilu alquran. bi ñu daan wax bi nga xamee ne alquran xam na ñu di ko wax jimbilang. nee na kaamil ba dongoy daara yee ko daan tuddee jimbilang booba kaamil bu mel noonu la ko sëriñ Moustapha Mbacké jox. ma ne ko jox na ma loo xam ne ci la ami fitu nga toog fii di représentant gouverneur di wax lu dul dëgg ma di ko dajji sànni ci àll. sëriñ bi ne tubaab ba li tax ma ne la mu la jox moo la gën ma loolee moo ma may fitu nga nekk toogal fi gouverneur di chef de bureau politique ma toog ak yow nii ngay wax te soo waxee lu dul dëgg ma daj ci sànni ca àll ba loolee mu ma jox moo ma may audace bii. ma ne ko lii na yem tey. ne ko nag bul ma convoqué dina yem tey. loolu yi. nee na loolu yi.
dikk gi ma dikk fii dikk gii mu dikk fii tey dama ko teg al ayat al quraniya da koo teg ci aayay alquran yu ni wet ak ahadis nabawiya ak xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér ak ahadis qudsiya ak nee na xadiisul qudsi yi yàlla wax ak nun te du alquran alquran ji nee na alquran ci mu ko teg yàlla wax ne yàlla wax ni wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna allaha kaana alaykum raqiba yéen a jàng ne ragal leen yàlla ragal leen buur bi nga xam ne bii moo dogalu bokk ci yéen te di leen ko laaj ëllëg ngeen koy laajante yaa nee na yàlla wax loolu nee na inna allaha kaana aleykum raqiban yàlla mooy sentinelle bi nga xam ne du dandu dara du ko réer te mu ngi leen rëg a topp ci yéen yàlla nee na yàlla nee na it fattaqu llaha wa aslihu zaata baynikum door ca teg atiu allaha wa rasulahu ay nag mu andi charte ne in kuntum muminin nee na yàlla waxaat ak nun feneen ni ragal leen yàlla ngeen yéwénal seen diggante moo xam ñaari bokki deret lañ wala bokki jullit yéwénal leen seen diggante ba noppi door caa teg ni ngeen topp nag ndigalal yàlla lu jóge ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama waaye nag yàlla indi ca sart ne ñi may digal loolu kat na fekk nekk nañ di jullit yu gëm ci lu nëbbu ak lu feeñ lu yàggat lu metteeg lépp ña yàlla teg ca ñooñu melal leen ay melo ni ku li meloo yaa di jullit ci man yàlla nañ ci yàlla boole nee na kon jullit ya melowoo noonu ba yàlla ne melo yii ku ko mel yaa di jullit fi man yàlla na nu melal noonee haataani l ayataani nee na ñaari aay yii mu fi wax daal ci la teg dikkam ji fii xadiisul qudsi may bëgg a wax ak nabawi xadiisul qudsi yi nag yim ci teg mooy li yàlla wax ak nun te du alquran léppit dafa aju ci jokk bokk léppit ci jokk ak bokk la aju nee nañu lamma xalaqa allahu rahima nee nañ ba nga xamee ne yàlla dafa bind ak bokk wa arada inzalaha wala nuzulaha nam mu koo wàcce wala nam mu ko wàccam wala wàcce nam mu wàccam wala nam mu koo wàcce bokk dafa jooy bokk dafa jooy ñu ne ko lu lay jooyloo yàlla ne bokk lu lay jooyloo nii mu ne xawfal qati'ati mu ne ko dama ragal ba ma wàccee ci kaw suuf ñu dog ma yàlla ne ko yàlla ne bokk ama tardayna an asila man wasalaki ila yawmi alqiyamati wa aqta'a man qata'aki ila yawmi alqiyamati fa qalat arrahimu bale ya rasul ya rabbal alamin fa qala laha arrabu subhanahu wa ta'ala falaki dhalika ya rahimu inzili ba nga xamee ne bokk dafa jooy ñu ne ko looy jooy mu ne ragal ñu dog ma yàlla ne ko waaw moo ndax doo kontaan moo du dal sam xel moo ndax du la doy sëkk bu ma la wàccee ëllëg jaam bu la dog ma dog ko ba yowmal qiyaam jaam bu la jokk ma jokk ko ci sama yiw ak jokk ko ci diggante mi bokkam ba yowmal qiyaam bokk ne ah kay yàlla ne ko wàccal am nga loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne silu arhamakum walaw bi salami nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak nun ci xadiisu nabawi mu ne nu jokk leen seenu bokk rafetal leen ko doonte sa mbokk doo ko mënal dara sax waaye nga ne ko asalaamaaleykum bu teey te neex mu ne waaleykum salaam nees di jokke bokk sëriñ bi ne jokk ak bokk nan lañ koy defee bind leetar dana ci am ndax bu yàggul bind na sëriñ bi leetar bind na ma leetar nee na bind leetar mën na koo def mu ngant ñëwee ndax moom mii bind na sëriñ Abdul Qadir leetar bu yàggul moom it bind na ko leetar ndaw ñëw na fi barki démb di may sa sekk ndaw it bàyyi ko na ci moom jëm ci nee na bu leetar leneen mën na koo gën a jàppandi mooy ndaw ndax ndaw jóge na fi moom mii muy alxaaji may sa sekk ca Thiès ñëw ci sëriñ bi jógewaat ci sëriñ bi ñëw ci sëriñ Abdul Aziz sëriñ Moustapha ñëw penkante keroog ca gàmmu ga nee na sëriñ Moustapha doomu sëriñ Abdul Qadir ji moom la yebaloon gàmmu Tiwaawoon sëriñ baa ngi ko tegoon fi wetam bi muy wax ak Madun Fall ndax dëkk bi dëkkub jullit la wala déet sëriñ bi ne mooy Touba mu ngi laaj mu Touba dëkkab jullit la wala déet ku ma ci gën yey kon nee na kon ku ko ci gën a yey doonte le sama njullit rafetul nee na doonte le moom nee na ak njullitam rafetul it am na fi wàll ku ma fi gën a bokk nee na ku ko fi gën a bokk ci ñaari wàll ci ñaari wàll ci wàllu ndey muy di wàllu ndey ak wàllu baay ak wàllu baay Seydil Haaji Malick soxna Safiya Ñang Seydil Haaji Malick ba mu génnee adduna nee na Seydil Haaji Malick radiyallahu anhu ba mu génnee adduna bokk na ci tarikaam bokk na ci li mu bàyyi gannaaw benn manto bu wert bu rafet benn manto bu wert bu rafet
boo xam ne Baye Cheikh Thioro radiyallahu anhu. manto boo xam ne maam Cheikh Thioro Mbakke radiyallahu anhu. ndax ñoom seen waju ndax ñoom ñoo war a jox Seydi El Hadj Malick Sagaru Njaam. ndax ñoom maam Cheikh Thioro ñoo war a jox maam El Hadj Malick Sagaru Njaam. déet képp ku bàyyi ko ci maam Maaram Mbakke. képp ku bàyyi ko ci maam Maaram Mbakke rek yaay sangu Seydi El Hadj Malick. bàyyi ko ci maam Balla Aysa. bàyyi ko ci maam Balla Aysa. bàyyi ko ci maam Mor Anta Sali. bàyyi ko ci maam Mor Anta Sali Mbakke. Ibrahima Farimata. ba ci maam Ibrahima Farimata. Amadou Farimata. ba ci maam Ahmadou Farimata. ak fu la soob. ak fu la soob rek ci googu càll. mu ne ko lii sama sagaru bàyyi la mu waroon jox sa bàyyi maa la ko jox. Baye Cheikh Thioro ne ko lii sama sagari bàyyi yu mu war a joxoon sa bàyyi la maa la ko jox. ma di leen xamal nag maarifatul asbaabi muinatun ala taawil. sëriñ bi ne kon munu xamal ne xamal nit ñi li xew li ko sabab dana dimbale taawilkat yi. ñëw naa di ziyaara si sama wajur sama kilifa mu fi nekk mu di Cheikh al Xadim ibnu Muhammad Habibillahi xadimillah abdillahi wa xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi shariati wa sunnati. nee na ñëw na tey di ziyaara si baayam soppeem góor googu la ñuy ko wax jawriñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama doomu góor gu ñuy wax Seydi Habiballah mi nga xam ne mooy borom bi nee na sëñ bi ne dafa ñëw tey jokk si ko te góor googale moo doon kuutaayu rasulullahi ci sariya ak sunna. ñëw di ziyaara si tey ki nga xam ne moo fi nekk di xalifaam yal na ko fi yàlla saxal. sëriñ bi ne mu ñëw fi nag tey ci teewaayu jëmm ji di xalifaam yal na ko yàlla dëgëral muy sëriñ Abdul Qadir Mbakke. di jokkit bokk gi dox sama diggante ak moom ak yéen ñëpp. nee na nag muy jokk bokk gu dox digganteem ak Seydi Abdul Qadir ak yéen mboolem jullit yi fi teew tey. su ma taxawee ci buntam taxaw naa ci buntu ñëpp su ma duggee ci néegam dugg naa ci néegu ñëpp. wa aatul buyuuta min abwaabiha. nee na li tax nag waxtu wi xat moo waral mu dem jubal ca kër Serigne Abdul Qadir xam ne Serigne Abdul Qadir mii daal maqaam bi mu fi toogee su ma duggee ci taxawee ci buntam taxaw naa ci buntam ñëpp su ma duggee néegam dugg naa ci buntu ñëpp comme xat na nag mu jëfandikoo la alquran waxoon wa aatul buyuuta min abwaabiha boo bëggee dugg ci néeg te dugg gi rafet sa mbubb du xotteeku jaaral ci buntu ba. gannaaw bi loolu maa ngi ziyaara Sëriñ Saalih ak Sëriñ Suayb ak Sëriñ Murtada. nee na gannaaw loolu mu ngi ziyaara Baay Saalih Mbakke Baay Cheikh Murtada Mbakke Baay Cheikh Suaybu Mbakke. ak suñu njaboot gi topp ci ñoom. ak nag njabootam gi nga xam ne ñoo topp ci kilifa yooyu. zukuran wa inaasan sigaaran wa kibaaran. moo xam seeni mag lañu wala seeni ndaw wala seeni jigéen wala seeni góor. di ziyaara mboolem mbokki mbusoobe ak aafe. mi ngi ziyaara mboolem mbokki mbusoobe yeeg aafe. mbooloom ñëpp rek. mbooloo mi yëpp sax mbooloom jullit yëpp. ziyaaratan boo xam ne maa ngi ciy yaakaar yoolu yàlla na ko ci yàlla. ziyaara boo xam ne mu ngi ciy yaakaar nag fayag yàlla na ko ci yàlla def. yoon wii. nee na yoon wii. seytaane ku bari solo la. seytaane bari na solo lool. ku mën a yàq la. ku mën a yàq jëf ju baax la. bëggul lu baax. bëggul lu baax. waaye yal na ko yàlla falan ba mu bañ ci doon tax. waaye yal na ko yàlla falan ba mu sori sama yoon wii ma ñëw Tuubaa tey seytaane bañ cee doon dara. yal na nekk amalan xaalisan mashkuran mardiyan inda allah. yal na jëf joo xam ne day sell fa yàlla gërëm jëf ji nee na yàlla sant jëf ji fa moom. taxya bihi rahimu. nee na muy ziyaara boo xam ne bokk gi mën na cee dunde. wal arwaaxu tahira. nee na ak ruux yu sell yi dund ak yu ca bar sax. yal na ko yàlla def ziyaaratan mubarakatan mardiya inda. yal na ko yàlla def ziyaara bu mu gërëm te barkeel ko fa moom yàlla. def ko ziyaarata ziyadatin wa taharatin wa kafaara. yal na ko yàlla def ziyaara dolleeku ak laab fa sunu borom. gannaaw bi itam. nee na gannaaw bi itam. xam ngeen ne Thierno Mountakha Tall bu Cheikh bu Thierno Mountakha bu Cheikh El Hadj Omar di xalifaam ñëwoon na. nee na Thierno Mountakha Tall xalifa njabootu maam Cheikh Omar radiyallahu anhu ñëwoon na ca dëj bu bees la. li ñuy wax ne mat na tabaski mën nam tudd. li ñuy wax ni diw de mat na tabaski mat na tudd. boole woon naa koog seeni doom seen doom muy Hadj Malick. boole woon na koog seen doom di taaw moom mii muy Alhaji Malick Maodo Sy.
ci kaw ngant lu ma daloon ci kaw nag nganta ko daloon moo taxoon mu yeble waaye du tere lu ma mën a di moo tax nag mu jaaju du tere lu mu mën a di yàlla na bu mu yem fii yàlla bu mu yem fii na bu mu yem fii